mbokki internet yi safoo setaan AGT News dal leen ak jàmm ci xibaar. Mame Mactar Gueye mi nekk ci ONG Jamra moom nag nee na mi ngi woo ki nga xam ni moom di Ousmane Sonko ak le président Macky Sall ngir ñu dem ci lu jëm ci wàllum ay concertation moom nag nee na ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moom moo war a am benn flexibilité bi daal di xool ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu woo ko daal di waxtaan ak moom ndax ñi nga xam ne ñoo nekkee ci pouvoir comme ñu nekkee ci opposition ñoom ñëpp benn objectif dong la ñu war a am mooy daal di xool nu ñuy def ba Sénégal gi la ñu yóbbu ko ci fu kawe loolee nag moo waral moom Mame Mactar Gueye muy woo le président Macky Sall à ce que mu nekk compréhensif bàyyi lépp loo xam ne daf koo jàppoon digganteem ak Ousmane Sonko daal di koy woo ñu waxtaan ngir réew mi daal di mën a am jàmm lu ci mënti am ndaw ñi ñoom ñi ngi tontu ci réseaux sociaux yi di ko xamal ne Ousmane Sonko moo di suñu par leader que Macky Sall woo ko wala mu ñàkk koo woo ñun moom la ñuy continuer di àndal te atum 2024 mooy nekk suñu président de la République yi ñu daal di fi jëlee le président Macky Sall. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor